Adonna la plumet. Luner lemye. Wa eluna rane lugaw. Sunu baram binina la fi ku fi mun. Yalla la mun lo. Ku am yalla la jox. Ndax yaakar nañ ci nit. Bu yaakar bopam. Te tekki wu. Le rap nit ba mu xeb aduna lepp lu metti lu neex lay mujjé.